بسم الله الرحمن الرحيم فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk muy shahru mawlidu nabi di weeru juddug yonente bi alayhi salaatu wasalaam di weer woo xam ne moom mooy bahjatu shuhur di ñaan itam lim ëmb ci ay ngëneel yëpp suñu borom tabaaraka wa taala sedd ñu si lu kawe njort sedd si mboolem jullit yi tey nag ñu ngi toog ak yéen ci liggéey bi nga xam ne groupe Yaatal Mbind Alquran mi ngi koy amal ci ndimbalul C3S compagnie Serigne Seck Sénégal ci liggéey boo xam solo boo xam ni Alaaji Mouhamadul Fadil Seck ñu ko jiite Serigne Khadim Ndiaye mi jiite commission scientifique ak mboolem membre yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci groupe Yaatal Mbind Alquran ku wax Yaatal Mbind Alquran di nga wax lépp loo xam dafay ëmb alxuraan ak li ci aju te ku tudd alxuraan itam di nga tudd kiy jàngale waaye di nga tudd itam kiy jàng ci biir nag jafe-jafe yoo xam ni di nga ko fekk ci daara yii di yuñ koy yan yii di yoo xam ne itam daara moo koy yóbbee boppam yenn yi di aju ci ak xam boobaa ñu di ko tuddee njuumte yenn yi itam di aju ci loo xam ne ñaari ki koy def mën na ko bañ a xam te fekk yéene la amoon ak positif waaye fekk na am na lu manqué ci biir nag dund boobu nga xam ne daara mi ngi koy dund ay jafe-jafe te jafe-jafe itam ku ne xam ne ne mënut a ñàkk ndax wax nañu ay nattu ak ay jafe-jafe dafay former góor waaye nag bu ëppee itam mën na koo jural gàllankoor kon léegi naka lañ mën a saytoo liggéey bi ba kiy jàng mën a am yaatu ngir jàngale donga bi itam mën a jàng nga mën ko koo jox li muy wut mu mën koo am delluwaat mën a servir xeet wi te gàllankoor du am loolu mooy sababu ñu taxawal émission bi nga xam ñu ngi ko tuddee yaru ak yare nga xam dafay concerné képp koo xam da nga nekk di liggéey ci daara waaye itam képp koo xam da ngaa yor kër itam di leen teg si aw yoon daf lay concerné képp koo xam da ngaa yor entreprise di liggéey itam da nga si mën a gis sa bopp mu nekk émission boo xam ni dañ koy tuddee incha allah fas yéene ko tàmbali tey nag ku wax loolu nag ci daara ak lu koy jëmale kanam sa xel dana dal ci jëmm ju tedd joo ñuy wax Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu ku ne xam na ne taxawaayam ci daara ak lim ko jural ci ay résultats te du gaañ ab xale du damm ab xale du tiital ab xale ba pare mën a am ndam te mel ni loolu mii fi waaye mel ni day bëgg a fàddu nga xam ne jàngalekat bi day toggoo ay coono xale bi itam day toggoo ay coono ba léegi-léegi sax jubluwaay ba duñ fa àgg loolu nag ngir indi si ay solution ak ngir jàngat ko dañuy cëslaayoo aaya borom bi tabaaraka wa taala bu tedd boobu muy wax ne fastamsik billati uuhiya ilayka innaka ala siraatin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun comme alquran sharaf la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye honneur la itam ci mbooleem ummatu sayyiduna muhammad alayhi salaatu wa salaam ñu war koo taxawee di ko jàng ak di ko jàngale mu nekk ay responsabilité yoo xam ne ba léegi dañ taxaw ci kanamu borom bi tabaaraka wa taala war ko défendre kon loolu luy tax masuliya boobu ñu mën koo jàllale mu dox ci ay ajiyaal yu bare bari di ko toxalante ba keroog muy so borom bi tabaaraka wa taala te benn rëq-rëq du am ngir jàngat loolu ak partager loolu mbokk jullit yi moo tax tey ñu toog ànd ak jëmm ju tedd di ñuy wax Sëñ Maxtaar Kebe ku ko xam nga ko ci yoon bi ci liggéey alxuraan ci tasaare xam-xam yi nga xam ne alxuraan daf ko ëmb yàlla may ko si itam lu kawe loo xam ne kuy jëflante moom xam nga ko moom lañ fas yéene àndal jataay bi incha allah ci teewaay Cheikh Amadou Fadil Seck mi nga xam ne liggéey bi lu ko ñor la daanaka mën na ne ay weer mi ngi siy soññee ngir xam gum xam ni solution mën na see bàyyi ko te jàpp nañ ni incha allah tabaaraka wa taala niñ koy tàmbalee di ko topp mu nekk ay numéro di ko topp mu nekk loo xam day jokkaloo di dem bu ko nit ki toppee
te di ko suivre yàlla mën na ko dimbali ba li nekk ci loxoom moo xam daara la moo xam entreprise la moo xam kër la mu mën koo yóbbu fu kawe te gàllankoor du am liggéey boobu nag moom la ñu fas yéene ànd ak Sëñ Maxtaar Kebe ñu ngi leen nuyu bu baax Cheikh Maxtaar Kebe mu Cheikh Saliou Mbacké bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. aoudu billahi min alcheytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim. bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk bokki taalibe yi fu kàddu gi àgg mbaa ñuy gis jëmm ji ni ko sëriñ Mbàkke xarit bi waxe léegi rek daanaka li mu wax doy na. ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tàmbale ci nuyoo bi xalifa général des mourides bàyyi wu ñu waa kër Cheikh Saalih al Mbàkke ka ca bopp ba di sëriñ Cheikh Saalihu ak mbokki daara yi nga xam ne ñoo fa bokkoon nekk ak ña ñu fa dab ak ña ñu fa bàyyi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. muy émission bu am solo ni ko sëriñ Mbàkke Sourang waxe muy yaru ak yare. maa ngi nuyu itam sëriñ Mouhamadul Fadal Seck bi mu ko tàmbalee sàkkoog léegi yàgg na ci nañ ko def waaye nag lu jot yomb la olof wax kon daa mel ne yomb na tey ndax jot na. muy tomb bu am solo nag ci jàmbaar jooju yi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane muy Cheikh Saalih Mbacké insha allahu rabbi suñ demee ba ci biir jataay bi ginnaaw nuyoo bi danañ dugg ci ay tomb yu am solo traversé ko càmbar ko détaillé ko yaatal ko insha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf Cheikh Maxtaar Kebe ci nuyoo bu am solo boobu daanaka mën nañoo dugg ci jubluwaayu waxtaan wi te émission bi niñ ko waxee mooy yaru ak yare nga xam ne fu nit defee effort ci alquran wala ci daara daañu ko fa fekk lu ñutu ko indi ko itam gaaral ko mbooloo mi mu bees mi ñu dund nga xam ne xam-xam baa ngi fi waaye léeg-léegi am yu leen di manqué ñu mën a jël lu bees li boole kook lu la fi jiitu woon incha allah pour mën a am ay ndam ngir tàmbali liggéey boobu nag ku tudd Cheikh Maxtaar Kebe di nga tudd Cheikh Saliou Mbacké moo ko tarbiya yar ko jàngal ko te itam loolu ñu di ko gis ci ay jëfinam ci expérience bi ak xam-xam bu yaatu bi macha allah jàngalekat bu mag boobu ñuy tuddee Cheikh Saliou Mbacké bu ñu doon laajte kan mooy Cheikh Saliou Mbacké ci ubbi gi lan nga ñu ci mën a indil ci ay leeral. barakallah jërëjëf sëriñ Mbacké li naan ganiyun an taarif ganiyun an il bayaan ci mufradul alam lañ koy fekk muy soxlaatul laaj ndax dañ koo xam ku ñëpp xam la muy Cheikh Saliou Mbacké ibnu xaadimu rasul noonu la ko daan bind ci loxoom bu tedd ba nag adresse am yi mu daan ñu jëfe yëpp Salih ibnul Xadim la daan def kon mooy doomi sëriñ Touba joo xam ne taqoon naag sëriñ bi daana ko nettali boppam taqoon naag sëriñ bi nit doom taqoo woon ak baayam daana langaamu sax ci loosam mu tedd wa moom Cheikh Saliou Mbacké daana ci def nii kon loolu ak taqoo rek laa bëgg a andi muy koo xam ne it bi muy gën a àdduna sëriñ bi jóge na ci géej gi ndax 15 jàpp 14 boobu fekk na sax sëriñ bi jóge Ceyeen ba ñëw njaareem kon njaareem la gën a àdduna ci wayjur wu tedd wu ñuy wax soxna maam Faati Jaxate yarkat la woon boo xam ne moom wayjuram wu jigéen te buñ fàtte ne sëriñ Touba fu ñu ko àggalee maam Jaara Buso def na ca rôle bu rëy ndax li jigéen ñi daan def di léebal seen doom ak di leen cax maam Jaara daf daan nettali ay doomam siiratu saalihiin doxinu gaa yu baax yi su leen ko masaana nettali nag sëriñ Touba moom lu mu ci masaana dégg te boobu dalagul jàng su ne gaa yu baax yi dañ daan fanaanee taxaw guddi bu guddee dañuy gis sëriñ Touba ci digg ëtt bi mu taxaw suñ ne dañuy yendoo koor bu bëccëgee day woor dem ci àll bi ba jant bi su mu door a ñibbisi kon taasiir boobu maam Jaara amoon ci Cheikh Ahmadou Bamba soxna maam Faati Jaxate it am na ko ci Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu moo waraloon way juróom bu jigéen woowu sëriñ bi daf ko génne woon kër gu mag yóbbu ko ci geneen kër ne ko yow li ngay jànkoonteel ci diggante yar ak jàngale sa këru bopp lay doy moo tax boo jógee biir dëkk ba jëm tolloo kër gu mag sa droite kër maam Faati Jaxate foofu la nekkoon soxna su tedd soo si daan wax naan su yaree nit ba noppi ci moom su ko yàlla nattoo woon koy lekk laaxu daqaar di naan ndoxum déegit dana fa mën a ne ndekete yoote yar moom defar nit ki ba mu mën a nekk fu ne loolu mooy objectif bi mooy hadaf bi ci gën a rëy soxna maam Faati Jaxate amoon na loolu daana jàngale it alquran ñi mu yaroon ñëpp am na ci ñoo xam ne jàngal leen ba masaalikul jinaan mboole moo àlla li sëñ bi taalifoon lépp daf ko daan jàngale moom soxna su tedd soosu comme li ma bëgg a wax mooy sëriñ Touba moom kenn du ne lu mu doon def waaye way jëróm mu jigéen tam ab yarkat la woon yaroo gi mu yaroo ci keppaaram it tax na kon moom dana
participer lu bëree bëri ci nekkinu sëriñ bi ak meloom. sëriñ Saalihu Mbakke yarkat bi daana wax ne yoon wi daf koo xam. ndax nekk na fekk borom yoon wi fukki at ak yaar te keneen ko yor yoon wi ku nekk moo fi bokk nekk ak yow kon loolu mooy xibra. expérience mënut a weesu nga xam dara bokk ca ñëpp ñu ko yoroon ñëpp nga bokk kook ñoom kon bis bu mujjee ci say loxo da nga xam ne mi war a doxee. kon ku war a xam yoonu murid la. yarit danañ ci ñëw incha allah sëñ Mbàkke daf daan wax naan defar kenn jar na yar téeméer. waaw day niroog la in yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha aw xayrun laka mimma talaat alayhi shams aw xayrun laka min humri naam yëpp xadis yu bari rot na ci. defar kenn jar na yor téeméeri nit kenn baax ca. kon moom xamoon na njariñal yar ne pag bu téef la pour jël santion ëllëg kooku mën a nekk luy ku ñuy roy. loolu nag léeg-léeg nga dajale téeméer yëpp xëy na du ci mën a am waaye nee na boo ci amee kenn sax jar na. macha allah kooku mooy Cheikh Saalihu Mbacké mi nga xam ne gane na àdduna 1915 15 septembre ca Njaaréem di doomi Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba koo xam ne buñ duggee ci xam-xamam ak ni mu jàngee dugg ci ab yaram ak ni mu yaree li mu wax rek mooy li wér nit mbir boo ca nekkee ak borom fukki at ak ñaar keneen ko yor ku nekk ngeen bokk ko yor kon ku xam yoon wi la kooku mooy Cheikh Saalihu Mbacké radiyallahu anhu. Cheikh Makhtar xam naa foofu la ñuy duggee sax ndax ki samp mbir mi nga nekk ak moom fukki at ak ñaar. loolu xam-xam la. mbooleem ku ko fi nekkal itam. nga nekk ak moom. loolu day mel ni bu doon formation. dañuy wax ni def na ko. kon day mel ni fekkee na lépp. moo tax itam bi nga xam yàlla dogal na yor na ko itam. kenn ku ne gis na résultat yoo xam juddoo na ci ab yaram mais léegi moom pour ki nga xam ne dafa yor daara di yar. wala mu yor entreprise bëgg leen teg si aw yoon surtout daara ndax moom mooy jàngalekat bu mag bi. nan la daa tarbiya gone yi nga xam ne dañoo nekk si daara rawatina nag. biñ gën a bëgg a xuus mooy li màcc jëm ci wàllu jàngale alxuraan. jërëjëf diggante donga bi ak jàngalekat bi. jërëjëf sëriñ Mbàkke maa ngi nuyu El Hadj Sëriñ Seck njiital C3S di nuyu bépp membre képp kuy liggéey ci liggéeyukaay boobu di nuyu bokki taalibe yëpp li nga wax daa am solo muy laaj su'aal wajji muy waxtu laaj boo xam ne dafa orienté boppam. lim njëkk a def. mooy daa jàng nit ñëpp man alxuraan manin woo xam ne dañ ko ci daan yéem bind mii ñu wax nii rek ci ñi sant Mbàkke dañ ne Cheikh Saalihu Mbàkke ci ñi ci dàq bind la bi mu tàmbalee jàng xam-xamit jànkoonte ca ak lu ne ndax nit mënut a joxe lu mu amut faaqidu shay'in laa yu'ti am njàngam dem na ci Tindóodi dem ci Mbakol ba dem ci Yaoundé fa nekk dem na fa ngir jàng ay téere netti leen na ma ci gémmiñu boppam mu ne bi muy jàngee Mbakol ci sëñ Mor Kumba Saasum doomi Qaadi ma jaxate kala daana xëy war aw fasam dem ci juróomi dëkk bu këppee kaasu kafeem balaa dellu si waat takkusaan te dëkk juróomi dëkk yooyu dëkk bu ci nekk dana fa dem jàng fab téere kon li ma bëgg a wax mooy ko jàng la daana waxit ne yooyu jamono daana jox sëñ Mor Kumba Saasum ibnu Qaadi àllarbay juróomi dërëm te boo ko xoolee booba juróomi dërëm la mënoon a jar bari na boole kook nag bi muy jàng lépp ak di mi ngi ci boole jàngale sëñ Saaliw fu mu mas a nekk yóbbaale na ay taalibe yoo xam ne dañ ko yaakaar mu leen di jàngal di leen tëralal di leen tareloo kon li ma bëgg a wax mooy formation takwin ku ko teel a def la ndax sëriñ baa ngi fi bàyyi ko 27 28 29 fekk na ko tàmbali lii ma wax 29 ak 30 lépp it ma ngi ko nekk weti Mbakol ba 31 32 33 la door a ñëw got dugg nag ci di tàmbali nag nekk jàngalekat boo xam ne kon day mel ne formation mat na ndax jàng na boole kook di jàngale yaru boole kook di yare diir bu yàgg door a ñëw samp daaray boppam juñ tudde got 1933 nañ datee 33 ba 2007 Cheikh Saalihu Mbacké tàqali ko wuccee ko donga tàqali ko wucceeg daara kon dundam gépp fukki at ak yaar ya ngi koy bàyyi mu jàngi woon ko ku baax ki nekk fi jóge fi 27 28 29 la tàmbalee yar ba 2007 mus la tàqalikoo ko dong mus la tàqalikoo daara kooku doomi daara la ci la juddoo bis bi mu wàccee ab liggéey itam ci daara la ko noppee ci la ko wàcce daal di wujji borom radiyallahu anhu macha allah kooku nag buñ bëggee wax ci ni mu doon yare nañ delluwaat tuuti ci li falaasifa yi di wax dañ ne tarbiya il faut nga am foo ko jëlee tarbiya force nga am foo ko jëlee kenn mënta tarbiya sa bopp
dañ ne docteur bi dàq faj ci àdduna dàq opéré bu amoon taab ci digg gannaaw du toog di ko opéré il faut keneen a ko koy defal noonu ko keneen di defale nag yar itam keneen a la koy defal il faut nga am ci koo xam ne da nga fay dem mu yar la moo tax suñu tubaab noonu addabani rabbi fa ahsana ta'dibi man yaruma sama bopp yàlla suñu borom moo ma yar te yàlla mooy ngën ji yarekat loolu waral na nag Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu bi muy wax ci ñëw ci côté jikko jëf yu baax yépp dañu ay sero la woor ab sero la julli ab sero la jàng alquran ab sero lépp loo indi ci lu baax ab sero la mais sero lu mu bari def naa dana am chiffre dana am benn raqam jikko ju baax nag mooy chiffre boobu nga xam ne mooy confirmer sero bi boo amoon juróom benni sero te amoo benn